أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله بك جلدي نجلين دي نوي بباخ دلين جيار دلين وحني يعني سن كلال عرب تافين جن عندسي سن بوكو سن خريط أستاذ عبد الله تينا إن شاء الله نفسي نجيل سنيو الدرس الأول لم يجانغل ماي مرحبا مرحبا ماي باي دلال نتكي باي سؤال بيانفني باي دلال نتكي نغنانكم مرحبا إن شاء الله السلام عليكم léegi Muhammad moom moo njëkk waxtaan ak Saadu mooy seen dialogue ñoom ñaar Muhammad ne ko assalaamu aleykum gis nga assalaamu aleykum Saadu ne ko wa aleykum salaam wa aleykum salaam Muhammad ne ko ana Muhammadun wa anta mu ne ko man la Muhammad yow nag yow la kam ana Muhammadun wa anta man la Muhammad wa anta et toi yow la kam Saadu ne ko ana Saadun mu ne ko man maa ngi tudd Saadun man Saadun la masalan nga ne ana Ibrahim wa anta mu tontu la mu ne ana Muusa wa anta gis nga Muhammad ne ko kayfa xaaluka mooy naka mbiri naka activité yi Saadun ne ko ana bi xayrin walhamdulillah wa anta mu ne ko maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax a baax et toi yow tamit Muhammad ne ko ana bi xayrin walhamdulillah léegi ñu ñëw si min ayna anta boo bëggee laaj nit ki fan la jógee nga naan ko min ayna anta fan nga bàyyi ko min ayna anta gis nga min ayna anta Muhammad ne ko assalaamu aleykum Saadu ne ko wa aleykum assalaam Muhammad ne ko min ayna anta min ayna anta Saadu ne ko ana min al iraq mu ne ko man maa ngi bàyyi ko réewu Iraq ana min al iraq min ayna anta ana min al iraq Muhammad ne ko anta iraqiyun mooy ndax yow nationalité irakien nga yore ndax foofu nga cosaanoo Saadu ne ko naam mu ne ko wa min ayna anta yow tamit fan nga jóge wa min ayna anta yow tamit fan nga bàyyee ko Muhammadu ne ko ana min al maghrib mooy maa ngi bàyyee ko Maroc man maa ngi bàyyee ko réewu Maroc Saadu ne ko ahlan wa sahlan mooy dalal ak jàmm soyez le bienvenu léegi booy tàggatoo nit ki nag danga naan ko ila liqa gis nga léegi Mahmoud moo ne marhaban Tamir ne ko marhaban Mahmoud ne ko kayfa haaluka ya Tamiru Tamiru ne ko ana bi xayrin walhamdulillah wa kayfa haaluka ya Mahmoud yow tamit naka activité yow Mahmoud Mahmoud ne ko ana bi xayrin walhamdulillah ana bi xayrin walhamdulillah léegi Tamir ne ko araaka laahiqan ila liqa gis nga booy tàggatoo nit ki da nga ko araaka laahiqan ila liqa mu ne ko ma salaama léegi ñu ñëw si qaida mooy règle lu ñu jàng si darsu boobu premier darsu bi mooy tadribul awal mu ne la iqra il amsilati l taaliya lil damair il mufradi l munfasilati ana anta anti wa taanis mooy nga jàng damair yi damirul munfasil mooy ana anta huwa hiya loolu lañ tuddee damairul munfasil masal nga ne ana rashadun ana iraqiyun gis nga mooy ana rashadun man la rashad ana iraqiyun man irakien la gis nga exemple nga ne ana Muusa ana sénégaliyu ana Demba wala ana Moodu ana sénégaliyu ana italiyu ana faransiyu ila axirihi moo tax mu ne ana rashadun ana iraqiyu mu ne ana marwatun ana iraqiyatu gis nga bu nekkee ku jigéen marwatu na naan ana iraqiyatu gis nga man nationalité irakien laa yore ana iraqiyatu gis nga bu nekkee ku góor ana iraqiyu bu nekkee ku jigéen mu ne ana iraqiyatu kon boo xoolee fii yëpp muzakkar la fii muannas la fii mu ne la ana mas'ud man maa ngi tudd mas'ud ana yamaniyu gis nga man yamanee la man maa ngi bàyyi ko réewu yaman foofu laa cosaanoo ana yamaniyu gis nga bu nekkee ku jigéen nga ne ana lubna ana yamaniyatun gis nga ana yamaniya wala ana yamaniyatun nga si yokkuta
في من أنا ماهر أنا مغربي ولا أنا مغربي من nationalité marocain لا يري في بنك كوجيجين غني من أنا سلوى أنا مغربية ولا أنا مغربية جسنا أنا مغربية أنا سعد أنا مصري ولا أنا مصري بنك كوجور بنك كوجيجين أنا مريم أنا مصرية ولا أنا مصرية نيوات منكو أنت قاسم يولا قاسم أنت ياباني يو جابونينغ أنت ياباني بنكي كوجين غنكو أنت فاطمة أنت يابانية أو أنت يابانية جسنغ أنت يابانية منكو أنت ماجد يولا ماجد أنت أمريكي يو أمريكيانغ أنت أمريكي بنكي كوجين غنكو أنت فاطمة أنت أمريكية أنتي أمريكية أو أنتي أمريكية في بلد أنت ياسر يولا ياسر منيكو أنت فلسطيني يو فلسطينينغ يو ريو فلسطين فهنغ بايكو فموي ستيسان بنكي كو جيген غانيكو أنت فاطمة أنت فلسطينية أو أنت فلسطينية وعلى لغي اقرأ الأمثلة التالية للضمائر المفرد متصلة حالك أك حالك بنك كو غورنا كيف حالك بنك كو جيجن كيف حالك بنك كو غورنا نكو أراك لاحقا بنك كو جيجن نكو أراك لاحقا أراك لاحقا kon mun nañu yem foofu tey suñu darsu bu ñëwaatee ñu daal di koy àggari kon hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah shukran lakum